Bari Mbaw j'avais la parole donc nga continuer ci débat bi ubbi affaire yi. Allô. Waaw allô. merci jërëjëf Sadou Diama merci Sadou Diama nit ñi kontaan nañ bu baax a baax def ko sa liggéey normal bon ñi ngi kontaan ci waay loolu yëpp rek di leen jërëjëf parce que gis nañ seen taxawaay ci ñun gis nañ seen taxawaay ci dëkk bi te réew merci kontaan nañ ci bu baax a baax bon suñuy gën ngi nii rek béyee ko Ngayane Sabax muy maître Mouhamed Mbow ànd ak délégation bu mag béyee ko France barki démb ñëw pour soutenir Macky Sall pour ànd ak moom ci élection yi fal ko premier tour incha allah le 24 février. loolu am solo loolu mooy liggéeyam pour lan mu suqali suñu gox bi teg ko ci yoon yu am solo loolu moo tax mu dagg biyam France ñëw fii ànd ak ñun ci liggéey bi. ginnaaw bu loolu passé na ñu bëgg leen a présenté ñi nga xamante ne nii ñooy suñuy gan présenté leen ñi nga xam ne ñoo fi toog présentation nag képp koo xamante ne nii làmmiñ bi bëgg na lay tudd te àggu ci yow nga xam ne xool bi moom tudd na la parce que li ñu koy bëggee mooy tudd ñëpp benn par benn mais su fekkee xel mi dafa màdd ci loolu tam ngeen jégal ñu ko rek xam ne ñun présenté nañ képp ku nekk loolu teew fii nii incha allah rabi bon ki nga xamante ne nii moom la ñuy jiite ci présentation bi mooy ki nga xamante ne nii mooy suñu leader bi nga xamante ne nii moo jóg taxaw pour suqalee arrondissement Médina Sabakh département Nioro mais pour suqalee Sénégal tout rawatina commune bi nga xam ne moom la dëkk muy commune de Ngayane Sabakh kooku mooy maître Mouhamed Mbow Mouhamed nga jóg nit ñi gis la voilà kooku mooy Mouhamed Mbow. merci jërëjëf Mbow kooku mooy Mouhamed Mbow loolu defe naa ne duñ ko laajte parce que xam nañ ko ki nga xamante ne nii mooy waajuram muy Fatou Mbow rahimahullah yàlla na ko yàlla jégal xalal ko aljana moo koo xamante ne nii loolu dëkkam la woon mu yor commune bi def fi ay réalisation yu am solo liggéey ko fi te mu nee na ma suma papa lépp lu mu def fii su ma yàlla mayee baat dinaa fi def benn bu ne fukkam te bi ma ko waxee man gëm naa loolu. mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii moom la ñuy wax Mbaye Ndiaye muy Mbaye Thioy toog noonu ci wetam Mbaye nga jóg nit ñi gis la. bon mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii responsable politique la orateur la ci rajo Walfadjri ak yeneen rajo yu bari. te suñu xarit te suñu copain dëkk ci commune Médina Sabakh ñu ko wax Modou Touré Modou nga jóg taxaw ni ñëw gis la moom itam dafa xam ne dafa wax ne muy Mbow xool na ko muy borom xam-xam boo xam ne bu dëkkee ci gox bi taxaw ne dama soxla gox bi dama soxla département Nioro pour jàppale leen moom gis na ne foog mu nekk ci wetam pour jàppale ko parce que xam ne dan mooy muy Mbow ak naka la toll loolu moo tax mu jógee ko ci arrondissement Médina Sabakh commune Médina Sabakh dëkk Sangam ñëw fii pour jàppale ñu moo tax mu ñëw fii loolu am na solo. ñu ngi ànd ak koo xamante ne nii ñëpp xam nañ ko ci dëkk bi muy koo xamante ne nii tey bu bâtiment yi bëree loolu moo tax bu xaalis yi bàyyi ko Espagne di ñëw moo tax mu liggéey bu am solo ci dëkk bi liggéey bu am solo ci réew mi ñu ko alaaji la mu bàyyi ko parce que ayib ci dëkk bi alaaji la ñu gis la kii mooy alaaji la Modou kii mooy yóbbu ñaar fukki nit ak juróom ci loolu yóbbu leen Espagne mu ngi nii taxaw moo def liggéey bu mag boobu alaaji jërëjëf loolu am na solo moom itam nag mu gis ne Mouhamed Mbow borom xam-xam la diaspora bi bëgg nañ ko Modou yi bëgg nañ ko mu ne man mii damay ñëw soutenir Mouhamed Mbow ngeen xam ne Mouhamed Mbow ànd na cuune ànd ko amul xam-xam jërëjëf alaaji kontaan nañ ci yow mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii itam mooy ki nga xam ne mooy
gën koo xam ci Ndari Mbaw war na ñëw fii sax yor ma gërëm Ndari wala mu ngi noonu nekk étudiant jàngee Dakar ci université bi vraiment borom xam-xam la bu mag moom itam ñëw ànd ak Mouride Mbaw ci kanam ci wetam moo kooku mooy Ndari Mbaw Ndari jërëjëf mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii itam mooy safooram ñu gën koo xam ci Mamadou Diawo xam naa ne nekku ci biir mu ci oto ba mais moom itam mu ngi ànd ak moom ñëw fii nga xam ne nii mooy Loyenne bon mi nga ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Mbaye mi nga ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Amath Soxna nga xamante ne lépp lu mu di organisé jàngeen mooy ne ci base yi ne ci banc yi di sonn ci moom vraiment Amath mu ngi noonu mu ngoog Amath a ngi noonu amal nga sa loxo nit ñi gis na mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii mooy jawriñu fàkk tëdd ji nga xamee mooy jiite femme yi ci commune rurale de Mbène Sabak muy ki nga xamante ni mooy Ndeye Rama Diop Ndeye Rama nga yëg sa loxo nit ñi gis na kooku mooy Ndeye Rama mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Kiné Thiam nga xamante ne lépp lu mu di def moo koy jiitu Kiné muy noonu ngeen yëkkati seen loxo ñu gis ko. bon mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii responsable la politicien la maire groupement la jàngeen ñu ko wax Fannar Fatou Mbadiak nit ñi gis na mu ngi noonu comme que yi la àndal mu ngi ànd ak ki nga xamante ne nii mooy nag ndeyjooru mu ameen Mbaw nga xam ne ku ñuy wax si sa Italie diaspora bi moo leen jiite ñu liggéey ci communauté ngeen lu am solo nekku fi mooy woon jawaram nee Cissé moo nekk noonu nee na nga yëg sa loxo nit ñi gis na jërëjëf très merci mu ngi ñii ñooy délégation bi nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne Mbow ànd na ñoom béyekoo ngay ñëw fii ci Loyenne toog fii pour waxtaan ak yéen ci li nga xam ne nii mooy suqali gox bi kenn ku ne nag bu jëlee